ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee toujours bu fekkee kan nga ci seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi te daal di aimé vidéo bi mbokk yi ñu ñëwaat nag tey ci ab vidéo bu am solo ñu bindee titre bi comme ni ngeen ko gisee message très important nekk nag ab message bu am solo waaye ay révélation yu am solo ñu ànd si nag ak kii leen si ñëw nag di la ñaan nga teewlu audio bi début à la fin bu fekkee ne patriote nga wala ngay Sénégal tax la jóg audio bi am na solo lool lu loo war a teewlu la ba pare nag jim see dox jëm ndax jamono bii nuy wax ak yéen gouvernement bu bees bi dafa am ay opposants yu taxaw ñoo xam ne si nguur gi fi nekkoon lañu nekkoon joxoon leen réew mi defuñu fi dara waaye jamono bii nag ñoom ñoo wëlbatikuwaat bëgg a faqastal gouvernement bu bees bi tey nag si loolu la ñuy ñëw si vidéo tey bi mu nekk ay jàngat yu am solo leen ñaan bu leen fàtte di abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi jaa ngeen jëf ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teelu ko début à la fin bu leen fàtte aimé vidéo bi jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku Sénégal ñoo ngi siyaar ñëpp di nuyu ñëpp di ñaanal Sénégal jàmm di ñaanal bépp sénégalais foo mën a nekk di la ñaanal wér-gu-yaram jàmm ak tawféex ñoo nag di wax ci fi ñu jëm nii ak importance bi mu am pour Sénégal ak pour Afrique yëpp di ñaan képp kuy sénégalais nga déglu audio bi ak xel bañ ko déglu ak xol ndax réew mi dafa am ay tappalekat dafa am ay opposants yoo xam ne dañu nekkoon ci nguur fukki at ak ñaar dëkk ci tappale guddi ak bëccëg bari doole lool fas yéene nag xañ nguur gu bees gi mu liggéey te loolu liñ ci jublu ñoom xam nañ ne benn sénégalais même ñi bokkoon ci ñoom dootuñu leen fal ci réew mi waaye liñ ci jublu mooy xañ nguur gi mu liggéey ba nga xam ne ñoom ya ñu tappale woon ya ñu luubaloon ci réew mi nguur gi bañ ko tal benn sénégalais bañ a tal li ñu def niveau dellu ginnaaw bi ñu delloo Sénégal ci fukki at ak ñaar ba tax na nag démb njiitu réew mi tas na assemblée nationale waaye dafa am solo ñu taxaw ci balaa mu koo tas lan moo xew assemblée nationale bii nga xam ne mu ngi ko tàmbalee ci jamono yii ñu wax naan dañuy summi malaanu kirlaayu Ousmane Sonko ci tappale yooyu ndaw soosu may bañ a tudd te ñoom Mamour Diallo manipuler woon ko pour mu accuser Ousmane Sonko ba mu am audio bi nga xam ne dafa rëccoon ci ñoom Dior Diagne ñu naan xam nañu ne mënuñu ko cee tëj waaye dañ koy traîner ci buu bi ba xañ ko mu nekk candidat bi ñu paree ci tappale googu audio boobu lépp lu mu waxoon may nañ leen ko waaye yàlla moo leen ëpp doole ndax ñun booba ñun Sénégal xëy na ñu bëree bëri ci ñun man dey bu ma toogee li may xalaat mooy waroon naa teel a jóg xeex mbir mi waaye lu yàlla dogal mooy loolu ndax tey jii njiitu réew bii ñu am déggal gii mu déggal Ousmane Sonko ci dox projet bii mu dig sénégalais yi muy projet boo xamante ni faw allah kulli xaalin yàllaa ko yéene sénégalais yi te faw su projet bi jàllee Sénégal dina naat ba kenn ku ci ne fa nga nekk lépp loo moom di nga ci gis sa bopp ñu bàyyee ko
ci mbir moomu ku ne gis na mbir moomu fa mu mujjee dañoo mujjee qualifié loolu. Assemblée nationale boobu ne fi mënoon ubbi enquête parlementaire ca ba ñuy rey sénégalais yi rey lu dem ci ay téeméeri nit ci lim yu ñu mën a wax waaye amuñu ci chiffre bu exact. Assemblée nationale na ci cell nguur gi di buum di bummi ñii bu ñu nekkul di xoqatal ñii nekk di sàcc alalu askan bi ku ne gis na li xaw Sénégal ñu continuer nguur gi ne faw sama projet bii donte man damay ñàkk sama bakkan muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak ñen ñi xeex yépp ba ab mbir mi toll fii ne buñ doon ñàkk suñu bakkan dinañ ko ñàkk waaye lii dafa doy pour ñuy noot Sénégal bi nga xam ne am na or am na sax ñu naan am na diamant am na pétrole am na zircon am na bauxite am na fanweeri ressource ak ñaar la Sénégal am benn bu ci nekk moom kese yor na réew. nguur gi nag ne Ousmane Sonko doo leen fi toog mukk dañuy continuer di toroxal Sénégal muy xeex ak ñoom. Assemblée nationale bii moo dindi milaanu kiirlaayam bi ñu koy dindi dañoo dem jël ay photo ci internet bi ñoo sosal ko. Assemblée nationale boobu moo voté loi amnistie lu tolloog junni nit yu ñu tëj ñii génn réew mi. sama xel day dem ci Papito Kara mi nga xam ne dañ ko tëj mu génn bëgg a daw génn réew mi sedd ak toroxtànge moo ko rey ci gaal ndax nguur gi Assemblée nationale bi ne fii ne cell ne pouvoir la. ñu dem nag ba président Diomaye faloo mook Bassirou mook Ousmane Sonko ñu ne léegi ñun Sénégal yëpp lañu bokk jiite bokk jaboote ñun duñu def comme ñee ñun ñëpp la ñuy yemale. Le président Diomaye ne man sax damay démissionner ci sama parti ndax mënuma yor réew mi war a yor waa réew mi yëpp di bokk ci parti mu démissionner ci parti bi bàyyi fa le président Ousmane Sonko mu nekk ci parti bi waaye moom Diomaye démissionner woo président assemblée nationale waxtaan ak moom. ku ne gis na ne président Diomaye lépp lu muy jël ci décision ci Sénégal day consulter conseil constitutionnel li nga xam ne Macky Sall daaw ko def kon kooku wàccoo na ak yoon wàccoo na ak sénégalais yi waaye li xew mooy assemblée nationale boobu président Diomaye jàppoon ne moom na mu def ba démissionné ci parti wam yemale sénégalais yépp assemblée boobu ñoom Sénégal ñoo leen fa teg te intérêt sénégalais yi ñoom lañ fa nekkal mu rafet njort googu ci ñoom looloo tax bi mu faloo rek deful référendum changer loi yi dissoudre assemblée deful lool de ndax ku ne xam na ne 52% ku ko am premier tour ci Sénégal ci élection lu mosul am boo ñëwoon rek falu def référendum sénégalais yi votel la nga def lu la neex waaye moom dafa ne naa rafet njort ñii nekk fii de xëy na ñoom dinañu xalaat intérêt Sénégal président Diomaye Faye ne première loi yi muy teg foofu mooy ñu économiser xaalis rationaliser ku ne gis na ne commencé na wàññi dooley palais ministre ya lam ñu waxoon loolu la def commencé di teg ay jéego mu ñëw ci assemblée bi ne ko léegi da nga may wooteel HCCT ak conseil économique et social ñu wàññi dépense ya ñuy def ñu dindi loolu du ñu dàq ñuy liggéeyee foofu waaye dinañ ko defaree noo xamante ne dinañu économiser lu tolloog fukki milliards ak juróom Sénégal yépp xam nañ ne li mu mën a defar ci Sénégal bari na
ne kon ñoom nañ tàmbalee foofu. waaye mbokk Sénégal assemblée nationale président lu muy def ci réew mi sëgëm foofu mooy pencum ndawu réew mi ñoom faaw ñu voté ko nangu ko bu dul loolu président du mën a def dara ci li mu dig Sénégal ñu bañ ko votel ñaari proposition yooyu dem sax ba ñu ne dañuy tas gouvernement bi ñoom yoon may na leen sañ-sañ ñu def motion de censure maanaam tas gouvernement bi nekkee nekkin boo xamante ne ci assemblée nationale pencum ndaw mi nga xamante ni lépp luy yoon ci biir réewum Sénégal ñoom ñoo koy wote mu doog a am maanaam tey jii ku ci demoon ci yéen falsifier signature jàmbur wala copier benn kayit def faux usage de faux dañ lay tëj ku ne xam na loolu képp ku fi sàcc Sénégal wala nga def ñaawteef dañ lay tëj loi yooyu di la tëj nag assemblée nationale biñ koy wootee ñoom député yi ñoom ñoo falsifié woon seen règlement intérieur bi nga xamante ni bi Macky Sall di dindi premier ministre bi dañoo dindi woon bépp loi boo xam ne assemblée dina ko mën a tasee gouvernement wala jokkalante premier ministre bi dañ koo dindiwaale woon Macky Sall bi mu indiwaatee premier ministre au lieu ñu voté loi bi comme ni ñuy voté loi yi tëj sénégalais yi defuñu loolu de dañoo jékki-jékki def faux ak usage de faux sërëxal ko ci règlement intérieur yi ñoom ñooy voté loi yi ñuy tëj loi yooyu faux usage de faux ku ko def dañ lay tëj waaye ñoom seen bopp ñoo ko def waaw léegi pencum ndawu réew mi bu ne ci samay règlement intérieur reconnaître tuma Amadou Ba premier ministre Sénégal jamono yooyu muy Amadou Ba su defee dara sax mënuma def motion de censure mënuma ko dàq mënuma def dara waaw léegi premier ministre gënul premier ministre Ousmane Sonko nag ba mu faloo nekk premier ministre loi yooyu reconnaître woon ne premier ministre dafa war a dem assemblée pour wax déclaration de politique générale maanaam yoon mii nga xamante ne fa lay jaar pour développer réew mi ci projet boobu mu diggoon sénégalais yi yoon Sénégal dañu waxoon ne ci constitution bi premier ministre su faloo balaa ñetti weer dafa war a dem jàkkaarloog pencum ndawum réew mi wax leen ne fii lay jaaralee réew mi waaye ñoom waa pencum ndawum réew mi ñoo dindi woon loi boobu ba pare dugal ci faux Ousmane Sonko nag ci la leen ne man mënumaa xeex jubal jubbanti mënumaa bañ tappale ba pare di ñëw jàkkaarloog député yoo xam ne ñoom à la base reconnaître ñu ma dindi nañu loi yi ma waroon reconnaître dugalaat ko ci ay faux ay usage de faux buñ ko defarul du ma fa ñëw te duñ ma teree déclarer ndax dinaa dem ci réew mi jàkkaarloo ak ay sénégalais ndax sénégalais yooyu ñoo ma fal ñoom laa amel ak ñoom laa war a rendre compte ma def fa sama déclaration te loolu bi mu koy wax da ko bind ci paasam di tontu Guy Marius Sagna ñoom ñu manipuler sénégalais yi wax lu leen neex comme ni ñu tàmmoo doon def ndax ñoom dañoo jóg tembe pour saboter def ci seen alal yi ñu sàccoon sénégalais yi ndax daf leen jaral seen bakkan fi mu ne nii loolu nag moo continuer ba jëmmi démb président de la république jàkkaarloo ak nit ñi ne leen man kat comme que léegi conseil constitutionnel may na ma ne ma assemblée bi matal na ñaari at am naa sañ-sañu jëlee ko fii ndax ma mën a liggéey lii ma digoon 54% de sénégalais yi ma fal ndax ma mën ko def gannaaw jéem naa waxtaan naag seen njiitu réew bi ma faloo ba pare seen njiitu assemblée bi ma faloo ba pare jéem naa lu ne même orientation budgétaire yi loi yi ñu war a voté ñoom nee nañ duñ ko voté fas yéenee toog lu ma indi ñu bañ ko kon am naa sañ-sañu jël décret ñu jëlee leen fi askan bi dem tànn ñoo xamante ni day ñëw assemblée jàkkaarloo ak man projet bu ma leen indil bu baaxee ci réew mi ñu voté bu baaxul ñu bañ looloo tax démb le président Diomaye Faye tas assemblée nationale léegi nag sëgëm sénégalais yi ñun ñoo fal le président Diomaye Faye ñun sénégalais yi ñooy dellu jox ko majorité assemblée ndax mu matal
lim ñu digoon ñun ak moom. mbir mi nag nekkatul mbirum Ousmane Sonko wala mbirum Diomaye Faye mbirum askanu Sénégal la te élection yi jot bëreetul te temps bi gudduwul ndax le 17 novembre la ñu wax te ñii ñu jàkkaarloo ni commencé nañu yàq xelu nit ñi moo tax ma def audio bi na ko bépp sénégalais yëg képp koo xam ne faruloo woon sax ak le président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko tey li xam-xam wax ak logique wax ak gëm yàlla wax mooy nga wotel leen majorité ci assemblée bi ndax ñoom bu ñu amul majorité ci assemblée bi faw le président Diomaye moom dina fi nekk juróomi at te li mu wax su ko mënul def assemblée di ko teree def saa su ne ñun Sénégal dem nañu juróomi at de jafe-jafe kon loolu moo war a tax kenn ku ci ne ci ñun ñu jóg tiiñal ko moom président Diomaye Faye ne ko léegi nag jox nañ la assemblée jox nañ la lépp yow nag ñu ngi lay déglu pour nga liggéeyal ñu ndax juróom benn weer dong la fi def waaye ñoom ñu ngi wax rek waaye képp ku xam réew mu développé nan lay doxee xam nga ne fii ñuy jaar nii lu wóor la moo tax ñu ne nañ def audio pour wax ak sénégalais yàqkat yi dinañ ñëw di jéem a wax dinañ jéem a def lu ne dinañ ci def seen alal waaye liñ ci jublu mooy bañ ko jox majorité assemblée te loolu suñ ko bañee def ñoom noonu askanu Sénégal lañu noonu Sénégal yépp lañu te ñun ay sénégalais lañu ñun ñoo war a xeex kenn ku ci ne ci ñun jox ñi majorité góor jàpp ci góor jigéen jàpp ci jigéen kenn ku ci ne foo ne bul xaar Ousmane Sonko bul xaar Bassirou Diomaye bul xaar Thié naan damay xaar live am wala dama koy xaar mu ñëw kenn ku ci ne na nga jóg sol sa dàll campagne ba nga xam ne yàqkat yi bu ñu ñëwee du ñu mënal askan bi dara askan bi jóg dem woote jox leen majorité assemblée ndax ñu mën a doxal politique gu Sénégal kon loolu moo taxoon ñu ne nañ ko def ay audio ndax WhatsApp yi ñoo gën a gaaw Sénégal yépp dinañ ko mën a dégg ndax ku ne xam na ñii jóg nañu pour xañ assemblée nationale président Diomaye yor nañ nag ay discours dinañ leen wax lu ne wóorul ak ay nangam waaw su fekkee wóorul kenn jox waru ko jox majorité moom bi mu faloo mënoon na def référendum jëlee leen fi waaye da leen fee bàyyi te ku ne gis na ne yoon lay doxal ba léegi bu doon day def naka sa dul noonu kon mënoon na leen fi jëlee bi mu faloo rek def référendum waaye dafa nangu démocratie nangu ne ñëpp sénégalais lañu mu jaral ko mu démissionné ci partem waaye ñoom ñoo jóg pour saboter liggéeyam ndax ñoom dañuy ami ji candidat te bëgg nañ dellu siwaat ci nguur gi ne serait-ce que sax pour ñoom nëbb seen tappale yi ñu doon def ak yeneen kon mbokk Sénégal lii moo taxoon ñu ne kenn ku ci ne ci ñun commencé leen jóg ngeen def audio yi xelal nit ñi wax ak ñoom liy dëgg ci Sénégal li sénégalais yëpp war a xam ñi mën a sol seen dàll nañ sol seen dàll ñi mën a def live nañ ko def ñi yor seeni oto nañ ci def gasoil dem dox Sénégal bu ñu xaar kenn ni ñëpp doon cotiser pour que Pastef mën a am fonds politique léegi nag na ku nekk jël politique bi ci boppam dem xeex ndax ñii ñu am majorité assemblée nationale kon seen mbokk la ci depuis Paris salaamaaleykum wa rahmatullah